أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo bind doomu aadama yemale ay cëram togg ko ci anam gu rafet su taxawee su sëggee daal di koy couleur bi ko neex muy xonq wala weex wala ñuul ba noppi may ko ubbil ko buntu wërsëgam ba noppi may ko xel boo xam ne ci lay ràbbe nga xam ni ci xelam ci lay tànne lu rafet ci lay tànne lu ñaaw ci lay defare ci lay yàqe waaye ñuy julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne bi ko yàlla di yónni daf ko wan li tax mu yónni ko moo di yërmande boo xam ne daf ko am ci jaam yi su ko defee muy suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi dañoo seetlu ci fan yii sori gu doomu aadama yi sori jikko ju rafet ak maslaa ak taxawaayu responsable oyofal guñ oyofal jikko bàyyi ginnaaw buñ bàyyi islaam ginnaaw tax na jël na liñ tuddee wax lu dul dëgg dañ ko oyofal ba mel ni dañ koy waxtaane di ko tooñantee dugal ko ci diine ji dugal ko ci aada bi ba mel ni nekkul loo xam ne yàlla bañ na ko wala yonent bi bañ na ko wala mën na la indi lu sori waaye amuñ rek ci wax lu dul dëgg rek jaare ko ci kaf kenn ku nekk ci wàllu kaf dina ci wax lu dul dëgg loo xam ni day yàq lu bari moo xam yëg na ko moo xam yëg waaye su ci amoon sax ni rek bàkkaar la mu doy waaye di ci boole li ñu tuddee fraude ak corruption dañ ciy dugal fraude loo xam ni bokk ci loo xam ni maanaam lépp loo doon liggéey ut mu yomb jafel nañ ko ngir lan ngir nga joxe dara loolu di jikko ju bon joo xam dafa yàq jikko islam bañ ko waaye amuñ ci loolu dafay dem ba liñ tuddee honnêteté muy wàllu kóolute maandute doomu aadama dañ dem ba ñàkkat boobu valeur te duñ ko yëg yii mooy yoo xam ni doomu aadama yi dañ ci dugg ba mu jeex takk feeñal ko ci wàllu utum alal bañuñ ci feeñ bañuñ ci wor bañuñ ci corruption bañuñ ci ger bañuñ ci dara nuñ amee baax na ci biir jamono nuñ amee baax na su ko defee ci wàllu administration dañ ko fay fekk ci wàllu individu yi dañ ko ciy fekk su ko defee loolu nag muy loo xam ni kon jot na sëkk pour ñu war a taxawaat loolu ji ma seet nañ koy jubbantee ndax yooyu ay ndëkkate la suñ xoolee war nañ seet ne lu waral doomu aadama tey amatuñ humanité conscience ci boppam wàllu reconnaissance yooyu yëpp nga xam dañ koy tuddee luñ doon jox doomu aadama jëmm ak valeur dañuy gis ni nit ñi faaleetuñ ko lu ko waral il faut ñu taxaw laaj loolu lu ko waral dañuy gis ni li ko waral mooy ñàkk yar bu dëgër éducation fi mu nekk nii fañ daan awale yar dañ ko teggi dafa am mag ñi ñu tërale woon doon ko yare am ay jaaruwaay yoo xam ne fi lañ ko daan jaar ba bi nga nekk mukallaf nga mat sëkk mukallaf ci li nga roye ci sa papa li nga roye ci sa maam li nga roye ci sa nijaay ñu jël yoon woo teggi ko teg ko fële ndax bu njëkk am na ñetti source yoo xam ne fa lañ daan samp seen yaru doom bu njëkk bi moo di ci wàllu famille bi balaa génn kër gi am na lu bari loo xam ne foofu lañ koy defare yaay ji def ci def lu bari ci wàllu yedd ci wàllu waxtaan baay ji def ci lu bari ci wàllu jom ci wàllu taxawu ko ci wàllu conseil ci wàllu orienté ko nijaay ji taxaw ci lu bari ca kër ga balaa fa daan génn day fekk lu bari
def nañ ko ci moom. beneen aspect bi mooy ci wàllu islam bi soo ñëwee ci islam kon ñu commencé la orienté ne la nag jéggi nga loo xam ne da nga doon seet li neex sa papa ak li neex sa yaay waaye fi nekk dañ la ci def la beneen li neex yàlla ak li neex yonent bi su fekkee li neex yàlla ak yonent bi def nga ko su neex yàlla dinañ la récompensé dinañ la jox neexal bu neex waaye su fekkee nag fexe nga ba ñoom ñaar ñu mer donte say waajur bëgg nañ ci yow yàlla dina la mbugal yonent bi dina la mere su ko defee nii la islam indee wan la islam nan la tegee moom itam yaram muy ñaareel. ñetteel bi nekkoon wàllu administration nguur gi it préparé woon ci wàllu mottali ubbi ay kasoom ubbi ay école am façon yoo xam ni fa lay jaarale doomu aadama ni la balaa nga dugg di nga am nangami at nga xam ne da ngay majeur soo duggee direction bii ñu la dugal nii lii lañ fi laaj lii mooy fii sa àq lii mooy fii sa devoir fii ak yaa ngi def sa devoir di am sa droit waaye su fekkee defoo ko nag di nga ñàkk sa droit te soo defee nangam lu jóyoo dinañ la punir kooku nekkaat beneen yar muy ñetti yar yoo xam ni moo daan seq doomu aadama bi jóge ci wàllu famille bi jóge ci wàllu diine ji ak bi jóge ci wàllu administration su ko defee loolu dana tax doomu aadama bi garder valeur am garder teraangam ak tedd ngam balaa wax xalaat wax lu rafet balaa def xalaat def lu rafet balaa génn xoolaat comportement am génn bu rafet noonu la mag ñu njëkk ñi daan dundee balaa ngaa wax da nga koy préparé balaa ngaa jëf da nga koy préparé balaa ngaa génn nit da nga koy préparé su ko defee moment yooyu am na lu xewoon su fekkee nit egsi na baatam da ngay gis ni dafay wax ju rafet su ko defee dañ naan kii kan la ñu ne kii doomu diw la su ko defee ñu ne loolu moom jobb su fekkee def nañu ni kii kan la ñu ne kii doomu diw la ñu ne waaw moom loolu jomb su fekkee génn nañu ni kii kan la ñu ne doomu diw la nga ne ko jomb kon lii moo nekk nattukaay yi nga xamee ni ci lañ daan samp yar su ko defee nga gis ne kon famille boobu nga xam ni ñoom ñoo yare noonu day nekk famille boo xam ne ñëpp dañ leen di respecté suñuy uti soxna dañ naan la demal ci famille diw suñuy uti conseil dañ naan demal ci kër diw suñuy uti xam-xam dañ naan demal ci kër diw su ko defee valeur yi nga xamee ni mooy mottali doomu aadama ña nga xam ñu ngi koy cherché dañ koy jebal ci kër yi nga xamee ni ràññeeku woon nañ ci defar seen bopp ci wax defar seen bopp ci jëf defar seen bopp ci comportement lii mooy magu démb ña ci ëpp magu tey nag du ñëpp waaye ñu bari ci ñoom dañoo jéggi yoon wa dañoo remplacer wuy jur ya ba noppi nag daal di sori lool liñ tuddee valeur li leen ko njëkk a teg mooy sàggane julli ndax mag ñu njëkk ña koo gis mi ngi kurusam koo gis bi mi jàng tooy koo gis mi ngi sol solinu islam fu muy dem mi ngi dem fu islam bëgg waaye bisu tey nag tànk yu bari dañ ko tegg ci foofu la ci jiitu di julli da ngay ñëw jàkka yi du fees jumaa yi duñ fees place yi nga xam ne fa lañ leen di war a gindee bañ xam lan mooy seen diine duñ fa nangoo toog lii preuve la ci fu nekk jumaa ji daanaka ay minutes yu tuuti moo des ñu julli waaye ba léegi gis nga tuutee fi nekk te da nga ni da nga bëgg a jàng sa diine te duggoo benn daara duggoo benn école foo koy xamee fu dul su fekkee wàcc nga lu mel nii waroon na fekk ca mag ñi njëkk ñam 10 heures ñu ngi sol suñu weex tal sol seen grand boubou sol seen mbaxana yu xonq yor seen parasol dem ca jamaa ji 10 heures 11 heures midi 1 heure ba 2 heures waaye tey dañuy wut ci ba iliman toog ci minbar bi ba xut ba des ñuy doog a daw si dugg si suñu ne salaamaaleykum ñu daw génn te réeri seen diine bu baax te bis bu nekk ñu suuli doomu aadama dama ne loolu war nañ ci taxaw delloo si waat xel yi xam ni yow mii ñëw ci jàkk ji jullee tax julli googu nag lañ wax ni doomu aadama mënul correct jamais ba noppi nag tegu ci njub te fonkoo mënoo koo fonk te xamoo ko mënoo koo xam te respecté woo mënoo ko respecté lu dul dafa am
yoo xam ne mënoo koy ñàkk xam ci julli lan moo koy yàq lan moo koy defar lan moo ci avantage bi lu tax ngay julli lu tax su fekk soo manqué julli lan moo la ciy fekk julli ci boppam dafa bokk premier élément bu dëgër boo xam ne moo gën a gaaw pour tàggat doomu aadama bi pour def ko doomu aadama bi boo xam ne dañ koy joxoñ mu mat sëkk ci wàllu ngëm mat sëkk ci wàllu social mat sëkk ci wàllu humanité lii ñu ngi ko jëlee ci alquran yàlla subhanahu wa taala def ni ku bugg sa doom baax ku bugg sa sët baax ku bugg sa jërbaat baax nee na nga fexe muy julli juróom dina koy def ci mbooloo mu ni gis nga su ko bàyyi yàqu yépp dina ci mucc inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi leen di giñal maa ngi leen di giñal ni asalaata julli tanha dafay rocci ci doomu aadama al fahshaa lépp lu ñaaw wal munkar ak lu bon jullit doomu aadama su la jaaxalee sa doom su la jaaxalee yàlla subhanahu wa taala nee na soo bëggee mu gaaw a jóg nga bëgg ko teg ci yoonu njub del julli ji ca mbooloo ma te saa yoo dem téel ci loxo bi soo demee mu julli nga julli tisbaar mu ànd ak yu julli takkusaan mu ànd ak yu julli timis mu ànd ak yu julli gée mu ànd ak yu julli nee na su ci defee juróom-ñaari at def ci fukki at nee na bu xale moom mucc na nee na julli rek moo mën a effacer bakkaaru doomu aadama ak ay njuumteem defaraat xolom comme ni gom di effacer crayon kon benn orientation nga noonu boo xam ne ñu ko jël ci alquranu karim yàlla subhanahu wa taala ni bul jaaxle ci sa doom yoo xam ne tiit nga ci moom soo commencé tiit ci moom jël ci loxo bi sooy julli tisbaar na ànd ak yow sooy julli takkusaan na ànd ak yow sooy julli timis na ànd ak yow sooy julli géey na ànd ak yow te na ko seetlal nee na su ci dañu nee na kenn mënul tee mu jub kon négliger julli ak bañ ko miinal xale yi bokk na ci li nga xam ne mooy indi perturbation bi nga xam ne moo am tey bokk na ci li nga xam ne moo tax xale yi sori lool valeur sori lool humanité commencé nekk ay doomu bay comme nekk suñu ay doomu aadama bokk na ci li koy waral ñàkk xóot ci li islam di jàngale njàngale diine faw am na yoo xam ne loo gàttañ lu war nga ko jàng loo gàttañ lu sa doom war na ko jàng loo gàttañ lu sa sët war na ko jàng su fekkee nga xam ni defoo ko il faut am yu manqué ci yow bi ci jiitu suñ nee la julli ñaata point la nga ni am na ay farata ñu ni farata boobu ñaata la soo ko xamul am nga problème ñun la point yi nga xam ne farata la benn ba ci bàyyi julli gi noo koy réparé nga am problème ñun la sunna xamee woo ci bu dëgër baag bu oyof ba dama gis ni su fekkee yaa ngi julli di làmbaatu wëlbati ko am doom bàyyi ko muy julli di làmbaatu am sët bàyyi ko muy julli di làmbaatu dama ne mënul ci wàllu nan lay xamee diine daf koy làmbaatu donc kon diine fokk ñu jàngi ko xool lan la yàlla wax sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa morom sa diggante ak sa wéyjur sa diggante ak say dëkkandoo yooyu lu mu gàtt war doomu aadama war na ko xam su fa jógee laajte ji diine lan la wax ci métier man kas lii mooy suma métier lan la ci yàlla wax lan laa ci am comme droit ak lan laa ci am comme devoir lan laa ci war a mën a sellal su ma ci juumee lan moo ma ciy fekk kooku lu mu gàtt doomu aadama moo tax jàngi diine dafa war su fekkee nit ki jàng na diine dafay fekk ñaari expression ñaari waxin yàlla subhanahu wa taala di wax mooy alwaadu wal waid alwaadu wal waid alwaadu mooy tëkku alwaadu mooy dig foog nga dem jàngi sa diine xool lu yàlla wax ci sa yëngatu bi ak fooy mucc am na lu la yàlla dig ne la su fekkee nga xam ne gedd nga lu bëri ci wàllu li la bakkan di oo ñoo topp si ma dinaa la dugal ajjana ji nii la mel danga fekk nangam naa la teral si àddina dinaa la teral si àllaaxira su ko defee loolu daf lay encouragé pour wax dëgg yàlla bis boo xam ne yaa ngi jaamuwaat yàlla nga sawar si xam ni lii ngay def ni résultat baa ngi da xaar xale bi nga xam ne mi ngi jàng dugg primaire war a jëm cycle universitaire war nga ko xamal oo doom ji ba mu ñëw xamal ko lu tax muy jàng erreur yu bëri daf ciy dem dafay am ci parents yi xale bi day jàng xamul lu tax muy jàng pour moom buggal la benn punition la boo xam ne koy punir mais war nga ni ko échelle bii nga xam ne ci nga aw nii fii ngay mucc bis boo amee diplôme nangam ci tegu munoo am liggéey nangam te amoo diplôme nangam munoo raw say morom te fekk defoo nangam
loolu lañ soxla ci parent bi ci diggante moom ak doomam moom ak jarbaatam moom ak sëtam ni nga war a taxawee ne di ko orienté ci wàllu addina wan ko ni ko lu tax ngay jàng mu xam nga wan ko lan mooy résultat wu jàng mi ak aussi nan la nar a noppalu su fekkee góorgóorlu na noonu nga war a taxawee ci wàllu diineem naan ko nag lu tax ngay julli kan mooy yàlla est-ce que xam nga di fi jóge est-ce que xam nga ni du yàgg noonu nga ko war a orienté continuer ak moom xam ne nga génn ci cadre mala ñëw ci cadre doomu aadama ñëw ci cadre jullit doomu aadama dañ koy gunge xale dañ koy gunge waxuñ xale dañ koy gunge parent bu gungewul doomam di nga am ritu ëllëg di nga am daan ci àddina parce que du la respecté waaye di nga dem daan ci àllaaxira parce que yàlla subhanahu wa taala bis bu rek leen nit ñi ba nga apt soo bëggee dem def naan waxtu foohum innahum mas'uluuna teel ma parent bee parce que am na leen lañ koy laajal parce que doomam bi échec na te moo am na ci responsabilité moo tax sa doom war nga ko jàngal diine jàng du fat force dafay dem ci daara ji guddeeg bëccëg déedéet utal ko benn bis utal ko ñaari bis utal ko 2 heures de temps mu dem ak moom 5 ans balaa am 5 ans dina mën a lire dina mën a ijji fooy dem ci wàllu diine yóbbaale ko lu mu dem déglu ko soo paree nga laaj ko ci loo xam nga waxtaan ceeg moom loo ko tanee nga dolli ko du lépp sëriñ moo ko war a def du lépp ustaas moo ko war a def mais lu ci bëree bëri yow li nga jot a xam war nga ko mën a sotti ci xale bi la nga xam ne nag jotoo ko nga yebal ko ñen jàngale ko moo tax bokk na ci li nga xam ne moo tax faay bi am ci xale tey mooy parce que seen wàllu diine dañ ci xamul dara xamuñ ni yàlla ngi leen di dig mi ngi leen di promettre loo xam ne lu baax la mais mi ngi leen di menacer aussi ci seen avenir ci wane ni du àddina kese mais àllaaxira tam mi ngi ci kooku su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngi encouragé doomu aadama yi naan leen soo defee nangam dinaa la récompenser nangam dina la fay nangam waaw waaye nag su fekkee nga xam ni su ko defee nag kooku day tax mu dellu ginnaaw ci yenn comportement yi yenn waxin yi di jëm a góorgóorlu pour mun a am satisfaction ci côté papaam côté yaayam côté yàlla côté yonent bi waaye soo ko seetaanee rek musiba day am te képp koo xam ni déglu na conseil yoo xam ne islam ak koy indil di ko wax ci nan lay ànd ak papaam nan lay ànd ak yaayam nan lay ànd ak maamam nan lay ànd ak jarbaatam nan lay ànd ak dëkkandoom kooku amul werante ni du nekk koo xam ne criminel lay doon ci réew mi kooku ku am jàmm lay doon te bis boo xamee ni song nañ ko ka koy song moom mooy daanu su ko defee deuxième point bi mooy alwaid mooy tëkku yàlla subhanahu wa taala mi ngi indi ay versets yu bëri yoo xam ne daf koy menacer doomu aadama yi daf leen koy tiitali ne li ngay wax na nga xam ne am nga ci responsabilité yëpp dina ko tegal ëllëg li ngay def am nga ci responsabilité lépp loo xam ne lu baax loo rafet la lu baax loo wax la dinañ la ci responsabilité dinañ ko responsabiliser lépp loo xam ne aussi lu bon la dinañ ko régler ëllëg loolu yàlla subhanahu wa taala mi ko wax ci alquran moytu def nangam soo defee nangam dina ci fekk su ko defee nangam dina ci fekk yooyu daf lay jàjj pour nga dellu ginnaaw gis nga su fekkee déglu nga alquranul karim ci façon éducation da ngay nekk nit koo xam ni doo sonnal sa famille doo sonnal sa koñ doo sonnal sa administration doo sonnal réew mi da ngay nekk nit positif ñëpp di la soxla loolu dafay am su ko defee kon kooku itam bokkoon na ci li nga xam ni tax na xale yi di ñàkk valeur mooy lan mooy sori ba yëguñ ni yàlla mi ngi leen di dig di leen tëkku bokk na ci li nga xam ni tax na xale yi aussi vraiment sori ci éducation bi nga xam ne mooy éducation de base bi nga xam ne fa lañ leen doon xaar li ñu tuddee tentation dafa am tentation yoo xam ne mi ngi ci kanam xale bi soo ñëwee da nga koy fekk ci écran télévision bi xale bi soo ko bàyyee rek bis bu nekk mi ngi ci écran bi di xool lu ko neex xool ci écran télévision bi wala boog écran cinéma wala nga xool ko ci réseaux sociaux yi da ngay gis ne yooyu loolu ay virus ci yoo xam ni dafay user maanaam ngëmu doomu aadama ci 3 minutes mën na yàq lam gëmoon depuis ca gos ba ca ba mu nekkee xale ba léegi internet bi nga xam ne yaa ngi ko ubbil xale bi jox ko mu dem làqoo moom télévision bi nga xam ne bàyyee nga ko ci film yi façon film yi écran yooyu nga koy bàyyee ak réseaux sociaux yi yéen tuddee ay TikTok ak yeneen nga bàyyi ko xale bi am ci liberté loolu bokk na ci li nga xam ne tax na faay foog mu am ci jikkoom waaye foog loolu orienté ko génne ko ci li nga xam ne moom la ay bàyyam ko man ak ay maamam dugal ko ci beneen gaam boobu mu koy dugal du baax ci moom du baax ci yow du baax ci moom ci àddina du baax ci moom ci àllaaxira waaye yow itam responsable nga ci du baax ci yow ci àddina du baax ci yow ci àllaaxira moo tax
xale bi ak lu mën a xew li ñuy bëgg a wax ñun mooy jiima ko commencé defal ko formation de base ci wàllu diine lu mu gàtt utal benn dimanche wala lu mu gàtt utal benn soir nga fexe ba boole ko koo xam ne bis bu nekk moo xam ci moom trois mots balaa am 20 ans da ngay gis ne dina am lu bëri waaye léegi si ko carrément at mi yëpp nga seetlu ni mi ngi commencé woon ci garderie d'enfants dem ci bu mu fi jógee kii ba muy dem université ba muy am bac ba muy am licence ba muy am master daal di dem Europe amul benn yoon bu mu am occasion vraiment jàng li nga xam ne moom mooy diine ñu wëlbati ko garab bu ñu ko mën a takkal bis bi nga xam ne ñu koy suuf ci kaw suuf da ngay gis ndekete amul dara ndax li ëpp il faut nga xam ni dàll ñaari dàll paire la impaire booy sol ba nangoo sol beneen bi foog doomu adama yi gestu la jàppe la dof te mooy diine ji ak aada fi mu nekk nii dund ci àddina kese loo mën a am soo ci boolewul diine benn impaire nga sol benn dàll impaire nga sol foog nga ji ma sol paire nga rafet mun a dem ak moom marché mun a dem ak moom ci mboolo yi mun a dem ak moom julli waaye sol benn daal rek di daga ku la gis reetaan la ni mu grave ci ki nga xam ne kilifa la ñu koy xaar ci cérémonie bi mu ñëw sol benn daal bi def tànki nen ni muy yàq cérémonie bi ci ay reetaan ak ni ñu koy xeeb ak ni ñu koy jàppee dof noonu la diine ji mel ak àddina bi su fekkee àddina bi kese nga topp bàyyi diine ji mi ngi noonu nga mel wala nga topp diine ji kese bàyyi àddina bi noonu nga mel yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg wala àddina bi raw wala àllaaxira raw ñaar yëpp jimal seet liggéeyal sa diine liggéeyal say mbokk waaye liggéeyal yàlla subhanahu wa taala liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax il faut ñu taxaw foofu su ko defee yooyu lañ tuddee muxriyaat mooy yoo xam ne dafay animé bànneexu doomu aadama mi ngoog te su ko defee da ngay gis nag lu demee nekk dañ ciy désigné yi gën a mën a yàq jikko yaa ngi gis mooy ñett yi déglu xool ak communiquer ñett yi fi mu nekk moo fees del parce que toujours doomu aadama communauté tul nit ak nit ñoom ñaar communauté tuñ kan lay communiquer kan nekk Amérique kan nekk Espagne kan ngay communiquer théâtre bi kan la communiquer kay saaga gis nga loolu sa nopp di recevoir sa bët di ko seetaan sa làmmiñ di ko wax bokk na ci li nga xamee ni maanaam moo gën a gaaw ci raxas sa gëm yàlla bu jeex takk effacer sa diine ba mu jeex takk te doo ko yëg te ñett yi ma wax nii dañ ko mondialisation fi mu nekk nii dañoo mondialiser lépp loo xam ni dañ koy xool te muy yàq jikko lépp loo xam ne dañ koy dégg te muy yàq jikko lépp loo xam ne dañ ci contribuer te muy yàq jikko léegi actuellement Afrique ak Europe ak Amérique ak Asie ñëpp a ci yem fi mu nekk ñëpp ci bokk em léegi àddina bi dafa mel ni benn néeg boo xam ni dafa taal toos jàkkaarloo ko ci biir kenn ku nekk lu mu bëgg a def nit daf koy def façon bi nga xam ne mooy façon yàq yi nag kon yooyu dañ ci war a bàyyi xel may leen xale su ko defee ñu dellusiwaat ci yeneen yoo xam ne yàq na jikko yi tey muy aljasha fuqale lan mooy fuqale mooy xiir bu ëpp boo xam ni interpersonnel rek nga xoolatoo intérêt commun loolu bokk na ci phénomène yi gën a garaaw yoo xam ni dafay màbb individu bi di yàq di màbb fondation pour usra bi famille bi ba noppi di yàqal réew mi di yàq àddina bi mooy lañ tuddee interpersonnel égoïsme su ko defee loolu da ngay gis ne dafa feeñ bu baax ci foo dugal sa loxo rek nañ koo xam ne lii mooy métier waaye xam na ni moom rek fa sës tax mu defar genn wàll yàq genn wàll pour ngay dellusiwaat loolu sérieuxul yow dañ la recruter ñu ngi lay jox fin de mois bu nekk nangam pour looy dundee ak looy dundee sa njaboot nga wëlbatiku di yéex a ñëw di koñ nit ki ba foofu mu génnewaat loo xam ne mënu ko joxaat la ko kooku yooyu nga xam ne ñu ngi koy xeeb nga gis ne sa interpersonnel rek xooloo li arrangé société bi xooloo li arrangé administration bi xooloo li arrangé diine ji mais yow di la arrangé yow moom nga xool loolu bokk na ci nga xam ni yàq na jikko yi
ba tax na papa ji daf koy def doom ji di ko xool mu simplifier ko pour doom ji pour loolu garaawul parce que sama papa koy def waaw mi ngi mbuxum su ko defee yooyu yëpp ay phénomène la yoo xam ni yàq na doomu aadama yi moo tax stabilité war a mën a jafe parce que su fekkee bàyyi stable yaay stable maam stable naka la doom di stable woykat bi wax na ko nee na isa kaana rabbu daari bi tadlimu laun fa man yem na usbiyaan an xaalati raqs nee na su fekkee borom kër gi moo uti tamam ñëw tëgg fort commencé tëgg nee na xale yi commencé fecc nee na kan moo leen di tere fecc su fekkee nga xam ni borom kër gi mooy tëgg tamam nee na xale bu fecc amul toog loolu nag moo fi am su fekkee yow parent bi sa yoon ci diine ji liñ ci am mooy këpp rek dem sa yoon ci li koy yokk sa yoon ci li koy wàññi sa yoon ci ndax baax na sa yoon ci baaxul en tout cas julli nga sa yoon ci kii bi te encore jéem a orienté bi dama ne yaa ngi ci danger su ko defee pour yooyu ñu saaxar ko il faut ñu delloo si waat ñu tuddee at-tarbiya al-islamiyya salima éducation bu solide boo xam ni bu taxaw lay doon kooku nag mënuñ koo am lu dul dañ ci boole système islamique il faut ñu xool lan la islam dugg ak la islam bañ parce que dafa am ci ñun cër suñ paree ñu dugg ci école publique yi xool rawatina maanaam programme lan lañ fa programmé ak nan lañ ko programmé jàngal sa bopp soo paree doogay jàng keneen waaye jàng keneen fàtte sa bopp système boobu baaxul jël am nga 60 heures 40 heures yëpp ñaa ngi koy jàng ci loo xam ne ci biti la yow nangoo jàng ci kon nan la xale bi nekkee citoyen bu correct su fekkee nga xam ni yow nee nga ko Jean-Jacques Rousseau wala Kant wala diw ña nekk ca Europe Platon Aristote ñooñu ñëpp ñu ne la fii la juddoo lii la kii nga ne ko El Hadj Malick xamante dara nga ne ko Sëñ Touba xamante dara nga ne ko Ibrahima Niass xamante dara nga ne ko waaw diine dinu dëgg diine ci xamante dara loolu dama ne loolu système bu baaxul ko da nga war a xam sa bopp doogee xam keneen xamal Sénégal doogee génn ci Sénégal xamal sa bopp doogee xam keneen su ko defee loolu système boobu il faut ñu delloo si waat valeur yi wàññi suñu programme mu njàng ci public seet li nga xam ne amul njëriñ ñu sànni ko ci xaj di li nga xam ne am na njëriñ ñu jiital te bañ am complexe dugal ci diine ji parce que diine ji mënuñoo dem sans diine fa lillaahi diinul qayyim diine ji am valeur buy defar doomu àdduna àdduna ak alaaxira yaa subhaanahu wa taala nee na ñu ngi ci al islam inna diina indallaahi al islam foog nga jébbalu si islam donc loolu daf ñuy gaañ système bi war nañ ko xoolaat ñi ko jiite war nañ ko xoolaat ni ñu ko jiite war nañ ko xoolaat waaw yooyu il faut ñu taxaw ci su ko defee bokk na ci solution yoo xam ne war nañ ko mën a ëpp mooy ginnaaw bi ñu jubbantee programme bi nga xam ne mooy njàngale public bi war nañ mën taxawaat encore ci loi yi constitution bi ñëw dellu si wàcc jiima fexe ba njëkke ci ñi ko ŋànk kenn bañ a nekk maanaam administrateur nga gérer benn direction di ko exploiter nguur ga ci sa personnel déedéet ak ci leen favoritisme di fa soo xasee ba nekk place bu jéem a favoriser kii concours la ñuy def pour dugg ENA concours la ñuy def pour am diplôme nangam yow mi nga xam ne yow lañu wóolu ba confier la fa teg la fa ni la yaay chef du centre bi wala yaay nangam bi gëmmal bul xàmmee loolu moo nekkoon cosaan li dañ daan dagg doo xam tuuru ki ngay corriger soo paree ñu yóbbuwaat waaye li xew léegi sooy dem dañ naan la koo fa xam maa ngi defi concours ñu ne ban direction la koo fa xam loolu musiba la loolu du diine du aada parce que doxal réew day décourager day wàññi valeur diplôme dafa ñu ko valoriser ko mooy diplôme boo am nga am liggéey bu tolloog moom waaye su fekkee da nga am diplôme ba noppi di seeti ko la jàppale dama ne loolu war ko ci delluwaat xoolaat ko bu baax mi ngoog su ko defee dañuy fekk encore ci yoo xam ni pour ñu defaraat gis nga famille bi ñun famille bi dañ ci am façon dundin yoo xam ni dañuy matt ci suuf di ëf ci kaw
maslante nii ci kaw te soo génnee ci mbedd mi yàq der dama ne loolu du nit ku baax. dañ ko war a yar xale yi ba ñu dëggu ci ñi nga xam ne lañu defanteeg seen dëkkandoo ñi ñu defanteeg seen waajur waaye ba na ci ñoo xam ne ñi nga xam ne amul doole ñu ngi leen di ñoppati ci suuf su ko defee di yuuxu ñoom ca kaw su ko defee suñu ñëwee xool alal ja daal di tax ñu favoriser ko ci kaw donte xam nañ ni moom mooy borom toor islam nee na déedéet kay laa yakuna duulatan bayna aghniyaa minkum alquran nee na fexe leen ba alal ji bu mu am ci benn cadre boo xam ne dinaan ñii rek ñoom ñoo ko yooyu déedéet nee na ngeen fexe ba éducation bi ñëpp nañ dund ci geete ngeen teg loi yoo xam ni yu wóor la voilà mi ngoog su ko defee jikko yi encore jikko yi yàqu yi gis nañ ni mi ngi yoot mi ngi rejeté di dugg ci valeurs yi gis nga jikko yi yàqu yi fexe nañ ba muy user maanaam valeurs yi nga xam ne ni moo nekkoon cosaan te gis nga suñ ko user ba mu màbb dama ne réew moom yàqu na dañuy fexe gàdd valeurs yi président de la république war na mën a góorgóorlu ba nga xam ni dañ koy respecté parce que institution la xalifa général institution la directeur de cabinet nangam institution la directeur de école institution la borom kër institution la dañ leen war a respecté ba jëmm jooju xale yi kenn du ñemee soobu ci ñooñu mais loolu dañuy gis ni réseaux sociaux yi màbb na ko faaleetuñ kenn léegi institution amatut faaleetuñ kenn loolu yëpp dafa bokk ci nga xam ni dafay yàq su ko defee en tout cas loolu mooy daanaka li nga xam ne moom la indi woon su ko defee am nag ay expression yoo xam ne judd nañ lu ko gën a mën a yàq ci àddina amut mooy lan muy wàllu liberté muy wàllu démocratie muy wàllu parité gis nga yii xaw ma fu mu jógee mais ay problème la ndax ay éléments la yoo xam ni dafay wuuteeg suñ ngëm ñun jullit parce que démocratie ak lu ko waay wax dëppoo soo demee Amérique ni mu gisee démocratie soo ñëwee Sénégal du ko gisee noonu soo demee Europe du ko gisee noonu soo demee maanaam ci naar yi du ko gisee noonu mooy indi nañ ko te ceinturé wuñ ko dañ ko war a ñàkk mu nekk lu ñu xam mais lépp dañ koy delloo ci démocratie soo xam ne noonu affaire bi léegi kii réewum démocratie lañ nekk te fekk bëri na ci ñoo xam seen démocratie li muy signifié mooy anarchie bokk la démocratie parce que démocratie doo dépassé di gaañ nit mais anarchie da ngay dépassé di gaañ nit Sénégal bu léegi xàmmeeguñ lan mooy anarchie ak lan mooy démocratie su ko defee loolu war nañ ci taxaw ñun seet ni ay jullit lañ suñ mbooloo mi ñoo war a xool ñun nan lañ koy tënkee ñu réglé ko lii nga xam ne aussi moom lañ tuddee émancipation de la femme wala parité bëgg ni góor jigéen kooku ci àddina bi àddina bi dañ amul fenn foo xam ni góor teg jigéen teg dañ naan point yii góor ñi ak jigéen ñi ci am mais lii góor ñi ciy favori lii jigéen ñi ciy favori waaye ñooy am ci lépp góor benn jigéen benn góor jigéen benn jigéen ñu am dama ne kooku xalaatu yàq la te bokk na ci li nga xam ni juddu na waaw liberté de la femme liberté des enfants nangam yooyu yëpp dama ne ñun Sénégalais war nañu am fulla delloo si wax suñu bopp xoolaat ko ndax dëppoo na ak suñu aada ndax dëppoo na ak suñu diine war nañu am fulla ju day ne ni ñu amee frontière gérer ko noonu lañu war a jëlee suñuy valeur ak suñu principe gérer ko kon daal en tout cas loolu laa amoon léegi nag islam dafa nañu benn orientation bu ndaw nee yàlla fi saxam bi muy laata tam nee na àddina baa ngi yàqu di ñëw mais maa ngi leen di jox ñaari orientation gis nga fii ak yéen di gëstu ci alxuraan di ko laaj di leen si suma sunu di ma laaj nee na du ngeen réer mukk te du ngeen rappé te di ngeen sauver àddina ak laaxira su ngeen ma fi bàyyee nag trop ñun nag ñu ngi waaj trop parce que li ëpp ci ñun dañ ko bàyyi gëmatuñ diine ji fi mu nekk dañuy jàpp sax ni diine ji dafa tardé yaa ngi gis di commencé di gëm leneen loolu musiba la kon il faut ñu dellu si waat suñu bopp jéem a tënkaat suñu bopp ci wàllu diine xoolaat valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon yi islam indi ak yi mag ñi amoon ñu dajalewaat ko rabaat ko mu nga dund ko waaye su fekkee defuñ ko dama ne fi ñu jëm yàlla ko xam wa axiru da'waana an alhamdulillah. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.